nga xamni ni manam soxlu kat lañu rien que pour mu jadd rek ku ñu amati ko mais jappone jadd na parce que déclaration de politique générale ñepp ñing ko doon xaar ci 14e législature bi la session dina tek le 30 juin donc ça veut dire que 14e législature yow am nga pexé bu ngi ko mëne wax lepp politique générale lañ wax dé déclaration jakkal déclaration de politique générale dafa nga ni ci benn bës liñ koy liggé lu mi xaar adit yow la koy laaj yow mi nga xamni da nga yakamti ba melni wéru baram non non du yakamti sax mais waaw yow yow li tax nga ni daf ko wara wax lo wara wax ci mu wara dem ci ay atti atti at ndax sen politique générale dafa ëmb li mu ëmb dafa bari danaka lepp lu fay ministère hein lepp lo xamni jëm na ci ayo sénégalais war nga ko duggal ci biir projet bi da ngay xam ni koy bindé parce que sénégalais ngay waxal le sénégalais kuy waxante ak mom da ngay jog ci tel am jot ci li ngay jog do ñew rek ya di len wax do xamni di bu ci xeyni mi ne lañu dëkk ba yëfi di ter d'accord projet bi ya ngi wax légui projet bi ñu ne bindaguñ ko alors que ndaw yi li taxo ñu top waxuma li bindaguñ ko ñom ñu ñoko wax wa xamu ñum loolu lañu mëna wax mais man dina tekki bindaguñ ko bobu a ca tekki ko kon waaw bindaguñ ko bobu du ne bindaguñu ki parce que ci liñu ne kon ñong koy bind d'accord da ngay nek ci réflexion bi xam li ngay bind bu baax ndax fi ku fi wax war nga xam li ngay wax la wala ñu lay var var nañ ko de gaay var nañ sa waji dañu yaakar var ko mais sunku kenn du ko var lutax ah parce que rek dafa xam bopam dafa jitu nit ñi ci fi nga xam ni ñong ko fay xaar Macky Sall lolo ko jaxal ci Sonko ah mais gay war nañ ko le parce que bu ñiké genn mok Bassirou Diomaye Faye dañé Diomaye mom mu nek président mo gëna sédd Bassirou nek président kérok tamit ci grand théâtre mu inverse wax yi donc lool motax gay war ko andatan na ñi xaar leneen gis nga andatan da manit mu war la war ma yow dinañ wax wax jo xamni ni bo démé ba tok sét ko li nga xamni li ma lay wax ni dara remunu ko ci dindi d'accord ndax xam nga ni xawma am nga jëkkeer wala amo jëkkeer amaguma ñaan sey go de waaw loy xaar yow lay xaar man waaw xam nga kon dig ma faar parce que samay jëf nga may xaaré so mo bëggé do ma sétlu an kay baña sétlu waaw da nga ñew rek tepp duggu ci man dedet wala man ma tepp duggu ci yow euh du dañuy sétante waaw di nga sét di koy lool ni mu tuddé wala noko tuddé pé lool est ce que ben ak l'espace tek dafa bax car la patience et la longueur de temps font beaucoup plus que force ni que rage. Ah, il n'est jamais trop tard pour bien faire. Deug la. Da dem nga école te jang nga lolu. Waaw. Kon nak yakamte gawte. Fuñu dugg yak ko. Déclaration de politique générale do tup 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 rek en 3 jours diko bind. Waxatuma la une semaine bay romba sax wèr. Fa nek lo xamni ni suñ koy sentu buñ ci andul ak tay. Du bax. Deug la. Té lu ngay sey sentu da nga ñaan Yalla tay gogu nek tay gu lewet ci xelu borom bi koy genn ñaanal len li tax Yalla indi len ci kaw bu ñu yoré pouvoir bi Yalla ci bopam moko xam né ñu né 3 mois yi xam jot ñu fi tok non lolu bu ñu jappé lolu xam nga ni xel ni projet bu mel nonu politique générale mën goko bind en 3 mois chapeau Hmm? Ma de, mais nenañ 100 jours lañ leen di may ñak ko xam avant que premier ministre ñu koy dindi ci temps Macky Sall dañoo doon mayé 3 mois manam 100 jours pour nga def sa déclaration de politique générale cette fois-ci peut-être gis nañu ni dindi woon nañ ko c'est compréhensible mais nak ñu ngi doon xaar à ce que vraiment ci 3 mois mu ñeu wax déclaration de politique générale parce que ñi ko fi jitu non dañ doon def wa xam nga yow bo ñëwé ci pouvoir nga da nga dugg ci kër go xamni ni xamone kër ga démé boy wër nak di def sa campagne campagne bobu mën nga len wax ba nat ko ci ay wèr waye lay soti Yalla rek moko mëna soti bo duggé ci ngay xamni lay soti aussi tamit Yalla rek ko mëna soti lu nit gaaw yakamti ko xamni biñu falok légui mënuñu fi def dara gum lo xamni ni lu lèr la ci kanamu nit ñi ñi wax ñepp suxlu dong dañ ko duggé alors kéro ñi wax est ce que ñom seen bop sax faru ñok Macky bëgg leen yaqal ci tel ñu dal di fi télu joggé yoy parce que bëgg diñ Macky père affaire au pouvoir rek motax nit ñi di wax
waaw dañ waxone li dañu ngi ni def nañ 100 jours mais ñom seen bop ñi wax 100 jours sax buñ ko mëne ñu ñew seen place li tax yalla téggulen fofu mais mom mo am capacité mo ko wara def dégg mam bay nat ay 100 jours ak 3 jours yuñ ko wara def ak yoy wala 3 semaines ak wala 3 mois ko ke mënu ko d'accord parce que dama li jitalal ben lebu bo xamni tuba ba ko wax moy ban néna la patience et la longueur de temps font beaucoup plus que force ni courage kon nak tay ndank nak moy japp golo ci ñay deug la golo ken mënu ko japp ci porox porox mais japp nga ni jot xamone joto ni jot na wala ando ci lool non man bu joté dana len gis sa yu ko waxé baxna mané bu joté dana len gis dana len dégg d'accord té inshallah rabbi té nit ñi and ak dal ak tek ak tay alors ñu avancer un peu gis nañu ni Madjambal Diagne mom nak dal dina tuité wax ni Ousmane Sonko dafa bëgg jël covid bi def ni ñinga xamantene ay pèlerin dañu am coronavirus taf ko ci kaw lolu pour ñu faté li nga xamantene moy déclaration de politicien cadre yoy Madjambal Diagne yëkëti lo ci wax sétlu moko sétlu woko manam parce que nit ci bopam jamm rek motax ba mu tuddu jambal kon nak man say wax bokoy jamm nang ko jamm kay ci biti mais man du jamm mo bo duggu sama bop bi mais nga ni covid bi mi ngi Sénégal da nga di coronavirus bi mi ngi Sénégal covid bi covid bi wa bu nekké Sénégal lu ko fi def mais néna Madjambal Madjambal néna dañ ko bëgg taf taf mais lolu moy indi waxu ko xamni da fay ciso bëgg taxané parce que mom il est à la solde de Macky Sall ñepp xamone nañ ko waaw motax muy jëm rek li muy jëm nak soté gu ko parce que fu mu jëm ak ñi jëm and ak mom di jam ku ci melni señ bi jaxate xawma kan jaxate xawma Mustapha la xawma waaw Mustapha jaxate non la tuddé waaw lo ci waaw han lo wax ci mom ñom ñaar ñoo bolé di jam ki bu duggalé Dakar ki duggal Paris mais nak père nak père nak dénga li ma wax nak nit ku nek am nga droit xol sa jangat nga wax ko mais pourquoi bu jangaté lolou do len ko do ko and ak ñom pourquoi xalaatam la wax ci réew yow sa jëmi bop xam nga ni xel ni bu la porox porox indi won ci kër gi li ñuy wax ni duñ ko wax mais xala sen xalaat la kan ni dama la xam ci tek ak wa deug la dama ci xam dama la xam ci yaru deug la dama la xam ci parax bañu porox porox sey bir deug la waaw bu don lolo porox porox nga ba tak bi am du deug deug la waaw kon kay nak li non nga melo bu ci soppi dara lolo bax mais lettre yu jaxaso bokoy tek wala du ko firi denga da ngay aw aw ci ndag kon japp nga Madjambal Diagne ak Mustapha Diakhaté man Madjambal duma tard sax ci ay waxam do tard ci mom Mustapha Diakhaté jaxaté lélé mom ku ci nek sa tour firi na sa nekkin ah nu ko fir bané Mustapha Diakhaté jaxaté ma ngay wax sax loy xalat du jaxaté ah ngeni Madjambal lañ jaan Diagne Diagne la won ndan père bay jambouri ah non waaw bay na len mais dañuy waxtan sénégal entre sénégalais deug la demb gis nañu ni président Bassirou Diomaye Faye dem na fofu ci sangomar xamna ni jot nga ci information